lolu kabaram la te ko ko ci buga blem la dem ko to ko ci sna right am la fene la nekkon bala mo ñoo di bi bi fañe bi ñeko ñep ñu welcome ko su toge be gis ne dal negi lima gison ki di be na ci sax mako ñu nga dem ci fene lolu democratic right am la te ñu ko ñaanal limo out ci fene film dem te ñaan yalla dimbal ko ci Marcelo mba fay ko donko a congratulations pour tañu ñu ci passero on sa ba aussi ñu ñu wa vingt ans avant la bu ko na dalari ba aussi mu yadna ka kuma ya pri pindina pan fa la beu la mu jé dé mo fu di ñi do mo la ñu wari na da fu la ñi do gaay sino wa bi ma ka ci bi wa do ma ka sino wa di da pour bi lu la na dal bu ka fa mo lima ka fon res ke pon na pat yo do ko ñu ma men ka da jandu kana ka cede ko mo te bi ke jay ya ñi men ke ko bi awod fanan di la ita am raw awodul ko di be tim na juma ñol la ka du mu damale tu ko ma dem ane wal mukul lolati wal mukul ba na fenge ya way se na de me ja zala wala wal ko di ba wal ba bala la bari a system me ni nga be kilindro alhamdullilah ba fle me ka. All right.